demi-finale raw gadu kam Ndangane Sokone aca Jean Rijal fat sufana mbal ka mak maga na Diouroup a Diodione wala Diouroup marché maga na église ko yala dala église Jean aca siara o mbege o nga paax a paax bir waaw waaw arbitre mal côté way Koni jom waaw waaw lay walay dara Koni arbitre Koni yala ko bale yala ko bale ta final de aca Omar Sène yala ko bale mbulu demi-finale raw gadu kam Ndangane Sokone aca Jean Rijal fat sufana mbal ka mak maga na Diouroup a Diodione wala Diouroup marché maga na église ko yala dala église Jean aca siara o mbege o nga paax a paax bir waaw waaw arbitre mal côté way
Koni Diop waaw waaw lay walay dara Koni arbitre Koni yala ko bale yala ko bale ta final de be monya ko le teranga fa garine yai boy saren kana ba ho Maria Tuzan nangane sokon alebe munya boleh teraka fa garine yai boy saren kana ba ho Koni Maria Tuzan nangane sokon wala le koni saren atu yesimena saren manu bodu ni bangele Koni Maria Tuzan wala koni saren garine yai boy saren kana ba ho Koni Suleiman saren Maria la Pablo Chasiara Zare fok fa po fok simena sar kam dangane sokon a xew ka Maria Tuzan dangane sokon ya ko bajanga na kaga Maria Tuzan dangane sokon ya mo ne ko lete na ka fa garine yai boy saren kana ba ho waaw waaw
final raw gadu demi-finale raw gadu final be raw gadu ko koy afela de o dumbul jame den ba o dala yala ko bale bulu yala ko bale songole an o du fanya arbitre acha yala ko bale dena fiya final fe den ba mo dugul jamais we ma frappel jamais na gagné asuta Ousmane Sambare jamais na gagné asuta Ousmane Sambare final raw gadu dena ñu faale Thank you.